du ngeen rus sax. ñu ñëw ci Karim Gueye gis naa ko lu mu gën a wax pour présenter ñu Ousmane Sonko comme koo xam ne du jullit comme koo xam ne julli ñoru ko. Karim bàyyil tappale Ousmane Sonko li ko julli jaral li mu dagg campagne am ndax julli benn bu dul ñaar loolu du moom ngeen wax. fii Sénégal dafa am manifestation nuñ ko fi def rek suñu taxawee di meeting parti politique la ay jullit ak fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen la nit ñi man mooy bu meeting jotee pas imposer nit ñi parce que du màggal wala ndajem diina wala nangam ak nangam da ngeen ko bokk ak nit ñi. sama maas gii plateau télé yi may seetaan xam nañ ne fu ñu mën a sa taxawee heure julli jot romb naa fa dem julli maa ngi fàttaliku télé waa ji Pape Makhtar Diallo. biñ ma fay indi ma fay waxtaan benn bis may ñëw ne julli jot mais ñu ne ma non parce que émission bi nangam saa yu mu ñëwee def ko mais benn jour fi ma waroon a toog dañ fa teg keneen parce que buntu bi laa daan dàkk ma paree génn ma dem tooge fee julli jot ma ne damay julli non njiit li ci boppam am koo xam ne ñëw ne non mënoo génn parce que nangam ma toog rek parce que bu julli jotoon gis nga bi julli di waaj a jot àjjuma la tombeeloon dañu jékki-jékki taw satus mbar la tombeeloon dënn yéeg affaire yooyu jékki-jékki rëg pour ma wax tombé rek nu mu may mel noonu rek ñu daal di gaaw daal di fay télé yi parce que écran yi dafa sensible ma ne julli ba pare mu ñëw di leen tooñ naa leen ñun ñuy man ma di ceddo du faat waxtu ngeen jéem a wax xamu leen sax lu leen dal keroog lañ gëj di ma jéem a imposer te pourtant dafa tombé rek pour wax lu demee noonu. kon bu ñëwee ci waxu Ousmane Sonko nga ne Pastef mi ngi dem taxaw mais musique bi bu dee continuer ñuy kii fii ñaata jàkkaa nekk ci Sénégal fii yoo xam ne tey koñ boo nekk jàkka la même jàkka yooyu ngay wax nii tey man bokk na ci li ma gëm état musulman bi ma nekk noddu yi ni nga xamee ne tey kenn ku ci nekk nga tijji sa pull ba mu foor fajar gi ngay nel ñi bëggut a yeewu mais amuñ pour yeewu mën naa jàpp ne nit ñi war nañ mën a diminuer son bi ba nga xam ne dana yem par rapport ak ñi mu dëppee ci seen biir kër yi. am na ci loo xam ne lu ñu war a mën a waxtaane waat la ci réew mi des daayira yoo xam ne tey bu ñuy taxaw ñu nag ñi ñooy toogante même jotaay war a mën a jàng ñi ngi déggante à la place loolu nga takk haut-parleur am ci foo xam ne yaa ngi koy defee ci boori hôpital yooyu yu bëree bëri yu ñu wax yoo xam ne dañu dem ba di ko imposer nit ñi mais taxawul gis nga beneen bi muy li ngay jaay ci ne diine ku ci jàmbaare nga nag loolu nga wane dama koy nangu waaye man daf may jaaxal trop li nga bëgg ci diine yàlla may la occasion sax laa koy mën a wax parce que kaso jombut kenn ni ngay fréquenté imam Ndaw ak yeneen imam yi Karim yëgal ne am na ñoo xam ne dugg nañ prison jànguñ fa dara kii di Alex ak Ino am na ci koo xam ne ndéem si yàlla Abdoulatif Gueye moo leen jàngal ba ñu fer iji xam ci seen diine lu baree ba bi ñuy génn ñu leen koy wax yow Karim Gueye nga man di woote li ngay woote ci diine Karim li ngay gis li nga daan dugg kaso daanaka mën nañu ne ay jamono mooy ëpp li ngay feeñ ci guddi ci bitti nga mën a dugg ba pare wax sax araf bu jot bu leer xam nga Ousmane Sonko bi mu toogee doon étudiant l'islam jaral ko diine jaral ko dafa laxas di dem di jàngi diineem parce que amuloon sens bi ma am nga xam ne dañ la teel a dugal jàng ngay jàng waaye dem di jàng diineem ba peeg ko tey saa yu waxee dara nga xam ne kii dafa peeg li muy wax maxaarijul xuruuf bi dafay génn mën a défier quiconque yow nga ne da ngaa fréquenté imam yi da ngaa fréquenté duggati kaso te saa yoo waxee doo mën a wax sax ñaari baat yu jub ci diine wala lii wala laa loolu faw ngeen bàyyi tappale yi ngeen di def. ma ñëw ci Bougane ak nee ne yooyaay ak ay point yu mu wax ne suñ ko ci tontoo muy doog a dem dialogue damay wax ne dialogue politique la nga yor parti politique ñu soxla avenir u réew mi ci wàllu politique ñiy waaj a automatiser nga xam ne mu automatique suñu fichier électoral bi ku bëgg amati yéene dugg ci biir loolu buñ demee ba nit ñi war a voter ñëpp di voter dem ba mat 10 millions de personnes ak nit ñi xamee importance su carte électeur vote nu mu mel bu ñu dee dañuy continuer parti politique yi di mel nii ñu mel nga mën a am 25 listes wala 20 listes ci benn élection boobu buñ ko tegee nga yaakaar ne minuit sax du tax mu jeex su fekkee ne nombre bi war a bindu nañ loolu duñ ci wax président def na ko bi ñuy jóg élection législative yi
bi mu waxee ak opposition pour ñu juboo ci def koo xam ne kenn ku nekk sa benn photo loolu rek doon na épargner Sénégal 8 milliards de francs CFA opposition bi bañ ca pëgg yoonam te moo ko waatoon ne d'observer comme de faire observer scrupuleusement dafa laaj conseil constitutionnel est-ce que yoon may na ko pour mu def li mu bëgg a def ñu ne ko déedéet mu bàyyi leen ci. loolu tax biñ demee ba gagné mu woo nit ñi ci waxtaan woo nañ leen waxtaan ñëwu leen parti politique yi wax nañ leen ko normalement Sénégal warut a ëpp 15 partis 14 sax la président wax ne moo fi nekk en règle ci 300 presque 400 partis yu manqué tuuti loolu defe nga ne jekk na wala jaadu na ma ne. ñi ngi wax ñëw nañ wax moo tax man kaaw ku mel ne Abdoulaye Wilane sax laa gën a d'accord ci li mu wax au moins ñëw nga wax li nga war a wax ne comme da ngeen ni defeel nii loolu mooy li gën a responsable mais bàyyi ba dew ma dialogue ba gars yi dem dialogue nga dem beru feene da ngay contre dialogue da ngaa gën a confirmer li nga xam ne mooy li président de la république woote muy démocratie plein loolu ngeen wane. loolu muy lu am solo waaye ñu ñëw ci dialogue bi ba tey dégg naa sëñ Mansour Sy Djamil wax bay ñëw di indi baatu gëmmu dóor am na sax ñu ko bëgg a jox kii yow naan ko waaw gëmmu dóor mooy suñu demee ba kii gis nga sëñ Mansour Sy Djamil dafa am lu may bañ baatu gëm sa bopp bi bàyyi ma njoon jékki-jékki rek sul xol ko te du baataanu wolof bokkul ci wolof nit du gëm boppam nit day xam boppam nit yàlla lay gëm nit bu xamee boppam mën a wóolu boppam tolloog li tubaab di wax confiance en soi menn mbër ko fi tudd ñu dem ba mu yàgg benn politicien bu def mouvement ñëw ne mouvement Malick Mbaye Maodo Malick Mbaye tudd gëm sa bopp comme buggaan usurper rek la fi nekk usurpation ba du usurper lu baax jël baat bi gëm sa bopp yàgg naa ko wax ay ñoñam baat boobu bokkul ci baataani wolof loolu laay bañ sëñ Mansour Sy Djamil nga ñëw ba indi ko gëmmu door mu duggaat ci noonu la ko suñ baay ba doon def Momar Samb naan réew mi kenn du ko péncoo dañ koy pàccoo wolof du wax loolu pàcc mooy xaaj réew kenn du ko péncoo dañ koy pàccoo pàcc abu ubbeeku lay àndal yooyu yëpp li tax ñu ciy def mooy dañu am fu ñu faree làkk wi di ko taxawal kon sa gëmmu dóor gii nga yëkkati ba tax ay nit di la ci heureusement ba am na émission bu ci Seneweb kii woon ba tuddee ko gëmmu dóor heureusement ba sorewut loolu du waxi dara maanaam loolu ci lu baax lu ñuy def lu ñu digaale xam nga tey garab neexut gëmmu góox boo exprimé woon baat boobu ñu ne waaw wala gëmmu naan yooyu sax boo ko waxoon ñu ne waaw bu jëm ci lee mais loolu du waxi dara su ngeen peegul aw làkk da ngeen di laaj ay nit ñu di leen wax gis nga ku mel ni professeur Abdoulaye Bathily pourtant déggul woon wolof bu baax mais baatu bi doon wax wolof yu wér lay wax ba ci baatu jàllar bi ngay dégg ak yeneen yu ngeen di wax ak yooyu beneen bi muy lu ñu bëri lu ñu xaw a ñaawlu ci dialogue bi muy nit ñi niñ ci bëggoon a gën a jariñoo wuñ ko ci muy lu ci ëpp ci tubaab lañ ko doon wax xam naa sax loolu sax la dialogue bële di xaw a gën a amee solo xaj na ci parce que nit ñaa ngi leen doon dégg même bu dee dañ leen doon jox carton rouge yu dul jeex moom nga fay fekk mais liñ doon wax nit ñaa ngi koy dégg mais par contre bu dee bële lu man 20 fukki nit ak juróom-ñaar wala nangam juróom-ñett jàpp loolu intervenir te juróom-ñaari nit donc ñoo fa wax wolof man pour man loolu xaw na mën a kii ci mbir mi bu ñu waxee li nga xam tu Aly Ngouille Ndiaye li mu wax Ali koo yab nguy li nga fi def ci tappale ci ñaawteef ci caay-caay ci wàllu élection yow ak Abdoulaye Daouda Diallo yéen lañ fi gis ci seen reñ li gën a bon ci élection Sénégal yéen ñaar yéen a ko organisé yaa ak Abdoulaye Daouda Diallo yéen ñu fa ñëwoon tey moo tax bu ngeen di wax waxu heureusement Daouda Diallo xam na boppam ba yeggu ci mais li ñuy wax baadoolo du jub gàcc te yeggu ci yow élection bi nga ko yoree jëfi baadoolo dëgg nga ci def danaa fexe ba ñi nga xam ne ñoo bokk ak man parti jël seeni carte ci seen reñ lañ doon gis ñu war a séddale carte électeurs yi ca France ñu def ko ci ay code soo ñëwee bokk APR fañ koy def ak fi ñu leen def am na ci benn vidéo bu viral bu ci nekkoon ba nga xam ne ña ko doon def am ku leen tiim ne leen lii génn di cagatu sax a ko tane li ngeen di def rusulu na ngeen tey carte nit ñi pour bañ ñi fare ci kujje gi duñ mën a voter
noonu la ñu gisee ci say jamono la ñu gisee Barthélémy Dias ak Bamba Fall jàpp ay nit bëccëg nar kàmm fii ay xale yu yor saak duy ci ay carte électeur ñu jàpp leen defe ne buñ ko yóbboo ci yoon def liggéeyam ñu yóbbu ko mujjut fenn boobu yaa yoroon lenge yi di reñe fii lañ fi gis gone gu soxna su dëkk Pikine bàjjenu gox la xaw ma lu mu mën a nekk waa APR seen mbootaay yooyu di fa séddale di joxe ay carte électeur ci seen reñ lañ ko gisee yéen nag buñ waree wax ci wàllu yoon da ngay di noppi loolu mooy li nga xam ne moo wax Aly Ngouille ci wàllu liberté ak téye nit ñi ci wàllu liberté wax nga ne maanaam ñi restreindre ci kii bi Mansour Faye ak loo mën a wax mooy dissuasif la gars yi teg ak loo mën a wax mooy ku ko bàyyi woon mu dem yoonam ne fes loolu mën naa ci d'accord waruñu téye nit ci nangam ak nangam waaye fekk na mu am dossier te am na ci yoo xam ne nii tey boo ko ngàññee mën nañ ko d'accord mais venant de yow Aly Ngouille koo toroxalul fii ci corona bi ñu ngi fàttaliku sa yoonu Touba wax nga dem yegg mel ni sëñ Bay sa morom fa nga demee yegg di wax ba nga toogee sëñ bi mu ne la Aly la ca sëñ ba teg sax mbirum baatin la moo tax du ma ci yegg ci loo xam ne Macky Sall mi ngi la ko doon defloo ci ay restreindre ay liberté nit ñi fàtte gaaw rek waaye nag ku mag mu jëliy jooy moo xam la muy jooy yow bis bu ñuy yegg ci audit yi ba yegg ci rapport de présentation Petro-Tim bi première maanaam haute trahison bi Macky Sall njëkk a def ci Sénégal yow la àndal def ko yow sa wàll ngi ñëw ku la yàgg xam lañ waaye Aly ba ca gàdd bay gay basik fii nga xam ne baaw baab maanin foofu nañ ko retien danañ ci ñëw waaye Aly ArcelorMittal bi nga xamee ne andi nañu Ablaye Wade jóbbu na Kumba ArcelorMittal ci yoon jël ay expert fay leen xaalis bu dul jeex suñu argent contribuable ñu defal ñu liggéey bu mucc ayib enquête mbir mi ba ne Sénégal yow lañ tooñ looy laaj far Ablaye Wade wàcc Macky Sall yéeg laaj 75 milliards xoolal 2340 et quelques milliards 2343 milliards nga waroon ko laaj xanaa bu ngeen waxaalee ba waxaale mën na 2000 milliards wala ngeen waxaale waat waa ji ñële mën a waxaale bañ na 1500 milliards wala Tony Blair mën a lobbying wala ArcelorMittal mën a waxaale bañ na 1000 milliards wala sax ñu ne 500 milliards wala sax xanaa ñu ne ñu plus de 200 milliards yi nga xam ne bi ñu kumbaa di saawar si yóbboo ci yoon ci même mine ñun loolu lañ ko fay plus de 200 milliards bi mu yóbboo ci yoon waaye ñun ñu fay kooku loolu kii tey ñu yóbbu ko ci yoon lan lañ mujj laaj 75 milliards soxna Aïssa Gassama kuy bokk ak Macky Sall moo la ko gën a bokk ak moom di mbokk waaye baayam yor Macky Sall yoroon bàyyi Macky Sall ci biir këram doonoon employé am yaayu Macky Sall dëkkoon ci biir kër ga teraanga jub leen defal mbaax gum leen ji ba tax bi seeni nopp doom bi Macky Sall ganee àdduna baayam bég ba njaatigéem maanaam patron la ko tuddee muy Alaaji Macky Gassama kooku moo jur Aïssa Gassama moomu ñu fal ko mu tabb ko mu nekkoon agent judiciaire de l'État waaye bi ñu waree dugal 75 milliards yooyu au lieu ñu dugal 2343 milliards soxna su baax soo am jom lool ne du ma ko signé di ree du ma ko signé di jooy ñu tebbi ko fa laaj leen ma kuñ tabb Antoine Félix Diome du Antoine signé de yow Aly Ngouille